jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info Actubuzz ñu wax ci lu soxal mbirum doy waar mi nga xamante ni mu ngi xew fale ci géejuwaay di xale bi di wuyoo ci turu Serigne Fallou Ndiaye nga xamante ni dañ ko faat fale nga xamante ni fa la dëkk ci géejuwaay buñ sukkandikoo ci ay xibaar ñi nga xamante ni ñu ngi dëkk ak ñoom ñuy xamle ni daal xale bi papaam dafa am kër boo xamante ni fa la luye maanaam fu bokkul ak kër waajuram maanaam di kër maamu xale bi papa xale bi dafa génn luye ci baneen kër boo xamante ni fa la nekk foofee fa la nu faate ki nga xamante ni moom moo di xale bi ci xibaar ba tey ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci koñ quartier boobee ñuy xamle ni daal papa xale bi mu xëyee dafa tëj kër bi bàyyi xale yi ñuy nelaw mu dem liggéey waaye daal après ki nga xamante ni moom moo faat xale bi lee dafa ñëw dugg ci kër gi ubbeeka ak caabi nee na daal xale bi caabi wala boog ki nga xamante ni moom moo faat xale bi mu ngi ko ubbee ak benn caabi coo xamante ni daal ay caabi kër gi si la ko ubbee dal di fekk xale bi fi mu tëdd dal di koy yéegal ci kaw dal di ko fay faat moom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay magam dañoo yeewu xool xale bi di Serigne Fallou Ndiaye gisuñu ko après ñu yéeg ci kaw fekk ñu dal di ko fay faat buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk foofee nag ñuy xam leen daal instant bi ki nga xamante ni moom lañ ci ciblé mooy ki nga xamante ni moo nekkoon soxna yi wala boog moo nekkoon tantam moom kii di Serigne Fallou Ndiaye maanaam ne ki nekkoon soxna papaam boo xamante ni dafa fayoon lu yàggul dara te fay boobee mu ngi tukkee ci Serigne Fallou mi ngir rek dafa waxoon ni Serigne Fallou mi mënta dëkk ak moom faaw Serigne Fallou day dem wala moom mu dem ba loolee moo waral buñ sukkandikoo ñi nga xamante ni ñoo dëkk foofee ci géej waaye ñuy xam leen daal ñi nga xamante ni jamono ji première cible bi daal tanti xale boobee la ba loolee waral ne kii di police jël na ko ngir rek def ci moom li nga xamante ni moom moo di ay enquête buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni sukka jëlee nañ ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ak ñi nga xamante ni ñooy mbokki xale bi nga xamante ni moom lañ faat foofee ca géej waaye niki tey jii jërë ngeen jëf info Actubuzz